asalaamaaleykum ñu ngi nuyoo tey ziar di jël si nuyoo ak ziar yi di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké suñu borom doole ko fi yàggal lool te ànd ak wér di ñaan yàgg gi wér gi mu ànd ko sëñ Amdi Moustapha Fall Modou Menda ak njabootu suñ Tuubaa Cheikh Fall gépp noonu lañ koy ñaanal rek jiwruñu Cheikh Modou Lamine Bara Cheikh Moustapha suñu borom yàggal ko te wéral ko di ñaanal jëwriñu liggéey bi di sëñ Abdou Karim suñu borom it doole ko fi yàggal lool mu jiite ñu gunge ñu ba ci kanam a kanam di ñaanal sëriñ Jili mii Mbàkke Balaay sa suñu borom doole ko fi yàggal lool te wéral ko ba li nga xamante ne moom la nam ma liggéeyal maamam di sëñ Touba ak maamam di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak di waajuram di sëñ Abdou Aziz Bara yàlla na ko si sëñ Touba defal lu kawe njortam te mu ànd ko njabootu sëñ Abdou Aziz Bara yëpp ndax taxawaayam gis nañ ko ci ak yéeneem ci niñ ko waxee ci yaatal ko ci mbokki taalibe yi te it ñoom loolu rek mooy seen mission liggéeyal sëñ Touba comme ni ko maamam ji doon waxee Cheikh Mouhamadoul Fadal liggéey jaamu yàlla si jaamu yàlla yi ñoom loolu mooy seen liggéey kon dañuy santaat bu baax ci teewaay bii sax nga xamante ni teew nañ ko fii nga xamante ne mooy kër maamam ji di Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké loolu rek dafa nekkaat ak cant goo xamante ni it ak cant la ci liggéey bi waaye cant la it ci nit ñi nga xamante ni ñu ngi fekkee liggéey bii nii daanaka ay yoon a ngi nii ñu koy fekkee te bi paase rek maa ngi koy wax ma ne keroog bi mu fi ñëwee réunion mooy sama jëkk dugg ci kër gi waaw dañ daa romb di dem rek waaye keroog la fi suñ tànk jëkk dugg te si moom mii la jaare kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal suñuy jëwrin ku mel ni Baye Alioune mii nga xamante ni moom Baye Fall la Baye Fallu sëñ Bassirou Bara la nga xamante ni moom du tayal ci dara te du tay ci dara ñun ñaan suñu borom gën laa dëgëral bu baax a baax li nga fas yéene gunge sëñ Jili mi yàlla na la sëñ Touba defal lu kawe sa njort waaw yàlla na sëñ Touba defal lu kawe sa njort ndax it am na loo xamante ne dafa jege lool sax lii tax nga xamante ni lii lu war la waaw kon ñu ngi santaat bu baax a baax di sant it sëñ Moustapha mi nga xamante ni moom it suñuy magi taalibe lañ te lépp lu ñu woote lu ne ñoom ñoo ñu si jiitu lu ñu woote lu ne it ñoom ñoo ñu si mën loolu it ak soñña la si ñun ñi nga xamante ni it dañoo nekk seen ginnaaw ndax mag moom ndaw bu nee ci ginnaawam rek mag bi moom war na koo won naka la waaye ñoom suñuy mag yi day ñu ngi ñuy won naka la di jaaraat bu baax jëwriñ Alaaji Fall di ko jaarale si masila mi ak sëñ Mourtala ak sëñ Njóogu mi di santaat bu baax soxna yi ak teewaay bi ndax liggéey bi dafa doon liggéey boo xamante ni lu war la ci ñun waa kër sëñ Bara waaw te muy murit yëpp it muy sëñ Abdou Aziz Bara ni mu taxaw woon njabootu Cheikh Modou Lamine Bara ndax it kenn ku ne rek fa nga jébbalu sëb sëriñ nettale na si loo xamante ne doy na sëkk ci ñun ñi nga xamante ne ñooy ndongo yi luñ ñu woo si sëñ Bara sëñ Abdou Aziz Bara ñu war cee taxaw loolu nag dañ ciy tuub bu baax taxawaayee des rek waaye Mbacké moom dinañ gën a takkaat suñuy laxasaay taxaw sa gannaaw da di moom tàmbali moom dañ ne yomb na yeggali moo jafe waaye dañuy ñaan Mbacké balay sa lii nga xamante ne moom nga tàmbali ni nga ko tàmbalee yàlla na ko ni yeggal gi it lépp nañ ko ànd ak yow waaw te nga ñaanal ñu kattan goo xamante ni it suñu xel du ne ci lenn lu dul ne sa gannaaw jàppale la ci liggéey bii ndax fondation dafa doon loo xamante ne moom jamono mooy dox te mu laaj ko it waaw mu laaj ko ndax ndimbal na ci fekk loxoy borom waaw te it taalibe yi moom ñu jare dimbale lañ ndax lu ñu am lu ne si sëñ Touba rek lañ koy jëmalewaat kon ku leen di jàppale si loo xamante ne day mel ni sëñ Touba moo leen ko joxaat ñu koy delluwaat sëñ Touba loolu ak cant la kon daal ñu ngi santaat bu baax a baax a baax lii nga xamante ne daal am nga ci yéene Mbacké balay sa dinañ ko waxaat yàlla na nga ci am lu kawe sa njort ci barke sëñ Abdou Aziz Bara Mbacké ñu ngi tubaat bu baax ci kaddu yi di jéggal bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ñu si tawféex yéene yi ji nga am muy sax bésu xasaayit bi ndax tey sur assir moom dafa yéeme keroog bi nga may woo rek na tey sur assir dama bëggoon wax man de keroog ci màggalu sëñ Modou Moustapha di liggéey bi sëñ Touba bi ma ne ko man tey sur assir rek laa ci jàng waaw man bu ma génne woon sama saak mu ñu ne ma
génneel benn xasaa jàng saak bi ay xasi moo si ne waaye tey sur assir laay génne kon loolu moom day mel ni ñun dëgg ñoo dimbale waaw dëgg ñoo dimbale waaw dinañ si def lu ñu mën ak lu ñu mënul waaw bu si barkeb sëñ Baara barkeb Sidi Mouhamed Mbacke it sëñ Fallou sëñ Modou Boussa Dieng waaw kon loolu tawféex la waaw kon loolu tawféex la waaw kon daal ñu ngi santaat bu baax a baax ci liggéey bii ndax ñun dañu xam diggante Baye Sidi Mouhamed Mbacke ak sëñ Abdou Aziz Baara waaw dañ see xam tuuti yàggul nag mais xam nañ ci tuuti waaw doon tegoon na sëñ Abdou Aziz Baara fu mu tegul kenn déggaloon na ko loo xamante ni moom lu mu ko ne woon nangam moom ay aajoom moom amatul waaw loolu moom suñuy magi taalibe nettali nañu ko nettali nañu sax boo xamante ne sëñ Ahmed daa toog ci buntu këram nit ñëw na ko wóolu sëñ Abdou Aziz Baara nee na keroog solul ay dàll waaw suñu mbokk taalibe boobu sax daf ñuy tooñe keroog de gis naa seen sëriñ ni muy dawee waaw te loolu lu ko jar moo ko da koo jaral waaw da koo jaral te loolu la sëñ Baara jaral sëñ Abdou Aziz Baara jaral la ko ñu ngi ñaan ci jar googu yàlla nañ ci dugg waaw ndax it maam Anta Mbacke lu mu am lu ne rek ci sëñ Touba jaral boobu moo tax kon nag ñun gis nañ ne sëñ Abdou Aziz Baara jaral na la waaw ñu nit dig ñu jaral waaw ci barkeb sëñ Baara barke Cheikh Sidi Ahmed Mbacke ñu ngi tuubaat bu baax a baax ndax tey xew-xew yi moo bëri rek ndax am nañ takk goo xamante ne dañ ko bàyyi suñu gannaaw waa ak ñaan goo xamante ne dañ ko bàyyi suñu gannaaw waaye bu boobaa bu leen amaatee moom information bi dina gën a yaatu te dinañ ci gën a taxaw ci mbokk taalibe ñu ngi tuubaat bu baax ci kaddu yi di jégalu bu baax a baax jërë ngeen jëf